بسم الله الرحمن الرحيم وله أيضا زاده الله فيضا لقد عم البلاء بذي الليالي متى ولت مريدة ذي الخصال مريدته ونصرته قديما وحافظة العهود بلا خبال للصادقة ووامقة لشيق والصالحة وزاعين الكمال فحق لنا رساء لا قل دفرسا رساء في رسوم وحق لنا البكاء مدى الليالي بكاء الصالحين ولو نساء لأمر أبيك يرقي ذا انفصال تسابقت الرجال فحزت سبقا فيا عجبا بسبقك للرجال فحتم أن أضمن فيك قولا كأنك قد قصدت بذا المقال ولو كان النساء كما ذكرنا لفضلت النساء على الرجال فلا تأنيس لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال على خير القلائق ثم صحب صلاة الله تشمل كل آل نيغي سن درسوك فك جوم نيار سي جلاء الصدور سي قصيده بي مجو باي با تاي دي سي مارسيه بن جيجن جو باخ بو ندون واخ كومبا كودو nekon talibé mam alhadj abdoulaye bokon ci talib yi nga xamné dañ nan sonu keur mam alhadj abdoulaye lol ñang ca mbayma ñang ca keur ga ñang ca ten ya ñang ca sokku ga ñang ca wasifa ya ñang ca geewi zikare mang ci lepp muy kumba kod nekon jigen ju kawé bu baax bokku ci salihat yi nekon talibé mam alhadj abdoulaye bëgg ko lol daan ko dimbalé nak bimu génné adina nak bay nak diko delo ndukol diko marsier wa di wax jigen ji nu melone damay wax ne bay kum marsier rek do niti choma lolou nako nit ñi xam wa kum marsier do niti choma ndax bay yalla may nako may ko xamne du wax ngir mu balaga rek ki ay comme ni ga xam nga da ngay gis legi ko xamne jang na sama class bi man na jang nek shaahir man na woy gis ko xamne genn adna ñina xara ñu woy ko marsier ko te do xam ci mom dara sax do xam ci mom dara dang koy def ni ngir xara marsier rek won ni ñu neen marché na ko waye li ngay wax sa deug deug buñ xolé ba ci bir yow gëmoko baye nak du lool motax muy marché baye bu démé baye marché rek ndax marché lool dafa baax ci nit ki bu génné adina ngay wax ay manaqibam ndax yoonent bi sallallahu alayhi wasallam mo ne nit ki waxtaan la gannaawam rek nit ki nañ fexé bu ñu waxtaan ñu waxtané ci mom lu baax kon nak lool motax ñi fatali ñi pour marché nit bu le ndax yoonent bi bam génné adina marché nañ ko sahaba yi marché nañ ko sahaba yi sen morom da nan genn adina ñi marsé hassan bari na ñi nga xamne marsé na len jaafar bam genn adina hassan daf ko marsé te lol ci jamono yonnati bi la sallallahu alayhi wasallam kon nak marsé yi bay di def kum wey rek kum marsé rek xamal na koku dunditi ci mukk ta waxul ko ngir wey kat la xara mu wey ko dedet ko wey ndax deug li ci mom comme dembu khadijatu ma passé won muy yaay cheikh omar touré nekkon borom keuri alhaji muhtar deng tay nak jigen ji muy marsier mi ngi tuddu kumba kodd deng nekkon talib mam alhaji abdoulay xawma aissatam fuñ ne nak waye xamna ñu tedd lañ xawma len waye xamna buñ démé tarikh ba ci kanam man nañ leena xam waye dal xawma fan la dekkon xawma ñan la jur xawma ñan ñoy mbokam xawma ko waye dal kumba kodd la tuddo deng bam genné adina bayan koy marché mo bax mi ne laqad am matalene al bala'u musiba yi bi zil layali ci le goudi mi ne natti matalene ci goudi wala mata wala ba deddo muridatu zil khisali talibe borom jiko ya talibe borom jiko yu bax ya mi ne musiba matale borom jiko ya moy mam alhadj abdoulaye motam moy talibe borom jiko yu bax ya borom jiko yu kawe muridatuhu talibem lawon wa nusratuhu nimbalem lawon qadiman ci lu jitu talibem mam alhadj abdoulaye lawon nimbalem lawon ci lu jitu wa hafizatul uhudi aji wattu lawon kolere gu digeunte mom mam alhadj bu doxon digeunte mom mam alhadj kuko wattu lawon bila khabali ci ludul ben xor bila khabali ci ludul ben xor ci ludul ben yaq la sadiqatun wallahi aju deggulawon ku deggulawon ci nek gi nek talibe
ووامقه اجي قود لون تي مبغل للشيخ نيل سرين تما تما الحاج املاي كو قوتون لا تي مبغل تي مام الحاج املاي وصالحه اجي يولون وذا كوكو دال عين الكمال موي جمي مات فحق هنا لنا نيل ني رساءن اك مرسيا في رسوم تي بند تي اي بند mina nak yena nak ñi marsé ko ci ay bind gannaaw talibé mam alhaji abdullah la won degg won lol ba paré nekkon salihatu kon yena ci mom ñi marsé ko waxu qayena lana ñeel ñu batay albuka u joy madal layal dira guddi yena ñi joy ko ndax talibé bu bax la won bayina nak buka u salihin joy ñu bax ñi walaw nisaan donte jigen la sax la amru abika gëjna ci dunda baysa ne yurqi def na yegal zan fisali borom ak soufey mine joy ñu bax ni donte jigen la sax ma ngi gën ci dunda bay ne lol da fay yegal nit de nga da fay yegal nit jele ko ci soufey yobbu ko ci kawé da fay jele nit ci soufey yobbu ko ci kawé joy ñu bax ni donte jigen la tasabaqati rawantina arijalu gorni jigen joj du kumba kod mina rawantina gorni fa hustil laq nga sabqan ak jitu ba ngay rawante gorni ya jitu won nak bay mina fa ya ajaban dana ma yem bi sabqi ka ci jitu gi nga jitu li rijali ñeel gorni ma ngi yem nak jitu gi nga jitu gorni lol yem na ma torop fa hatmun warna an udammina battap fiki ci yow qawlan wax manam warna ma jël ben wax farale lako ka annaki dafa melni yow qad qusidatti lañ djublu won bizal maqali ci djolo ci djoji la wax wax djoj ma la bëgg wax dafa melni wax djoj bagay waji di wax mutanabbi mo wax bayti bob di ñew ku ñu wax mutanabbi shaair moy amiru shuara mom mo waxon bayti bobu mina bayti dafa melni bagay mutanabbi di wax dafa melni yow la ci djublu won sa yow la ci djublu won té mutanabbi ben mbokam su jigen mo genn adina mu koy marsé deng mina bayti bobu nak dafa melni han yow lañ ci djublu won yow kumba ko dumé wala mina ko ka annaki danaka yow melni yow de qad qusidat djublu nañ qad qusidat djublef nañ bidal maqal ci bilaw bayti bi bay waxoko kenen moko waxon mutanabbi moko wax walaw kana nisa'u kama zakarna la fuddilati nisa'u ala ar-rijali bay waxoko deng ngeen bu neene bi dafa waxon jigen jojo ta baye diko wax jigen ji ñin nak ci baye lañ xamé bayti bi motax buñ ko wax na baye neena walaw kana donte nekkon na an nisaa u jigen ñi kama zakarna comme kem luñ tuddu ci ndaw si muy kumba koddu mi liñ tuddu ci mom ni ci mbax ak ci yu ak ci sel ak ci deggu han su fekkone jigen ñep non lañ mel kon la fudilati def nañ gënalef an nisaa u jigen ñi ala rijali ci ko goor bu fekkone ne jigen ñep ñi jigen ji lañ mel kon denen wax ne jigen ñi ño gën goor ñi waa jigen ñep nak melu nonu waa jigen ñep melu nonu waa jigen ñep melu nonu fala ta'nisu detak jigenal lismi shamsi ñeel turi jant aybun moy ay maam turi jant nga jël ko jigenal ko ta'nisal ko jigenal ko mine lol dara neeku ci amul ben hay wala tadhkiru du ciagen goral fakhrun fopugal lil hilal ñeel wer ala khairil qalaiq yalna nek gën ji mindef zuma sahbin top sahaba salatullah jullek yalla tashmalu bo xame defna lambo kul alin bepp ñoñam yalna yalla dekk julli ci yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalna yalla barkel yalla ko xam deug deug yalna ñu yok ko xamen ci barku yonent bi jangal nañ ko bam jeex ñu ñaan yalla lepp lu ci sawab ak yor ak yalna ñeel bay bepp baat buñ ci firi te defu te melu nonu te firi wu nonu yalla nañ ko yalla jéggal ci kem baam gi lepp luñ ci joomit yalla nañ ko yalla baal lepp lu ci yool ak yiw yalla ñeel bay ci barke bay yalla nañ ko yalla xamal te yalla buñ ko fatete te liñ ci jang yeb yalla nañ ko jëfé te buñ ko jëfé yalla nañ jëriñ te yalla nañ yalla may mbeggeeli gaay yu baax yi yalla nañ bëgg nit ñu baax ñi ndax qasida bi daf ko def rek ngir tag ñu baax ñi yalla nañ bëgg nit ñu bañ yalla nañ am seen jikko yañ am ba tax yalla may leen lim leen may la ko dalé ci mam alhaj abdullahi ahmad sukairi ji mam khalifa cheikh abdullahi abdul haj tafsir alhaj babakar tafsir omar kuta mbiteen
khadijatu mul mu'minin ha ak ba ci kumba koddu mi xamna ñu la baye tuddu ci qasida yi ñu ñaan yalla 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 yok sen tam sen barke barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam.